alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah. abonné leen ci seen chaîne MALBN bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi. okkite ji asalaamaaleykum wa rahmatullah dellu si nañ ci seen waxtaan bi nga xam ne ñu ngi ko jagleel xew-xew weeru koor te nag fukki fan ak ñeent ci weeru koor fukki fan ak ñeent nag ñuy fàttali mooy fukki fan ak ñeent ci weer yi nga xam ne mooy juróom-ñeenteelu weer ci hijriya boo ko xoolee da nga gis ne mooy ñaar téeméeri bis ak juróom fukkeel ci bés yi nga xam ne mooy bés yi ati hijriya ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 132 ci la ñi nga xam ne ñoo di abbasiyun yi duggoon fi nga xam ne moo di Damas ca Syrie def ko nag mu nekkoon capital ñi nga xam ne ñoo di umawiyin foofu nag ci lañ daane dawla umawiya gannaaw lu matut siècle ñi nga xam ne ñoo di abbasiyin yi ci njiital Abul Abbas as-Saffah teg seen loxo ci li nga xam ne moo di dawla umawiya loolu muy xewoon ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 132 tolloog ñaar fukki fan ak juróom ci weeri avril 750 ci juddu Isa fukki fan ak juróom ci weer fukki fan ak ñeent ci weeru koor tolloog 359 ci hijriya loolu ñu ngi tolloo nag ñaar fukki fan ci weeri juin ci atam 970 ci lañ teg première pierre ngir tabax li nga xam ne mooy jaamel Azhar di université bu al Azhar Sharif tabax bi nag ñaari at la durée fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 1190 tolloog ñetti fan ci weeru septembre ci atam 1791 ci la Britannie jox Amérique indépendance am gannaaw xeex bu métti boo xam ne américains yi doon nañ ko xeex ngir jot seen indépendance ci njiital ki nga xam ne moo di George Washington. réew mu njëkk a reconnaître Amérique mooy réew Maroc gannaaw bu mu amee indépendance am moom Amérique ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 1412 tolloog fukki fan ak juróom-ñaar ci weeri mars ci atam 1992 ci la cong mu rëy amoon ci kaw ambassade bu Israël ci fi nga xam ne mooy di Buenos Aires ci Argentine cong loolu nag ñaar fukki nit jot nañ ci ñàkk seen bakkan ak juróom-ñeent ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaar gaañu woon nañ ci ay gaañu métti ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 1430 tollu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars atam 1992 ci lañ yëgle ne ki nga xam ne moo di Aliou Bongo ji doomi Omar Bongo gagné na li nga xam ne moo di wote présidentielle xew ca Gabon gannaaw bu mu amee 42% ci ñi nga xam ne ñoo joxe seen kaddu loolu nag ci biir tuuma boo xam ne parti opposition ñu ngi ko doon tuumal nguur ga ci ne li nga xam ne moo di wote yooyu dañ ko labaj ngir rek donnaloo ko nga xam ne moo di Aliou Bongo nguur ak waajuram Omar Bongo fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 1442 tolloog ñaar fukki fan ak juróom ci weeri avril 2021 ci lañ yëgle ne lu war a toll ci 80 personnes faatu nañu ñu bëri gaañu nañu ay gaañu yu métti ci benn lakk goo xam ne dafa amoon ci hôpital bu ñu wax hôpital Ibnul Khatib ci Bagdad fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 1346 tolloog juróom-ñaari fan ci weeru mars ci 1929 ci la Cheikh Fallou Mbacké déparé woon Sénégal ngir aji Makka ñu ngi àndoon ak délégation bu mag bokkoon na ci Serigne Mbacké Bousso ak Serigne Takko Mbacké ak Serigne Gawane moom nag Serigne Fallou Mbacké ak délégation boobu ñu ngi dellu soit Touba ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru juin ci atam 1928 gannaaw ñetti weer yoo xam ne amoon nañ ko ci yoon wi ci ñi nga xam ne nag ñoo gën a àddina ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor bokk na ci ki nga xam ne moo di Ibnu Atallah as-Sakandari moom nag dañ ko daan dàkkantele qutbul aarifina wala murshidu salikina moom kilifa gu mag googu am na ay téere yu bëri yoo xam ne taalif na ko boole na ci bokk na ci lataifil minan fi manaqibi abil abbas wal xikam al ataiya
ñi jot a faatu nag ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam ci atam 145 ci la nga xam ne moo di Muhammad Nafs Zakiya ci lañ ko reyoon moom nag seeti Seydina Ali bin Abi Talib la biñ ko rey boobu am na ñeent fukki at ak juróom ñu ngi ko reyoon nag ci fukki fan ak ñeent ci weeru koor ci atam 145 tolloog juróomi fan ci weeru décembre ci atam 762 mbokk yi ñu ànd ak alquran bi nga xam ne moom la ñuy tëjee suñuy waxtaan te bokk na ci ne alquran karim mi ngi wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaar fukki at ak ñett am na ci fukki at ak ñett ak fukki weer ak juróom ak fukki fan ak ñaar yoo xam ne ci màkk la wàccee moom la ñuy tuddee saari màkk am na ci 85 suura maanaam juróom-ñetti fukki suura ak juróom yoo xam ne ñu ngi ak ñoom ñi ngi wàccee yooyu maanaam saari màkk yi mi ngi war a toll ci 85 suura am na ci juróom-ñeenti at ak juróom-ñeenti weer ak juróom-ñeenti fan yoo xam ne wàcc na ko ci Madina saar yooyu moom la ñu tuddee saari Madina saar yooyu ñu ngi toll ci ñaar fukki saar ak juróom-ñeent mbokk yi ñu ànd ak ñaan wi nga xam ne Ibnu Abbas wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana faral di ko ñaan ci li nga xam ne moo di weeru koor nee na allahumma arzuqni fihi taa'ata al-aabidina washrah fihi sadri ya gaayata al-muxtabiina bi amaanika ya amaana al-xaa'ifiina wassalaamu aleykum wa rahmatullah ngeen ànd nag seen mbokk Baye Thiam bu Zeyna